asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen baal wax di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sakku ci yéen mbokk yi bis ni dem ñu ngi woon ak yéen ci gént leget tey nag ñu fas yéene leen may ay tegtal yoo xam ne yu ci mat a jàpp la gént leget nag maanaam bu génte ay leget yu def ñaare dina doon rawatina bu defee la mel ne laax wala soow xeet yu demee noonu ñaare dina doon sarax mën naa doon xew bu fekkee bari na lool bu fekkee da nga ko gis fu mel ni fu ñuy samp comme ay tuur wala xeet yu demee noonu loolu léeg-léeg dana doon ay sarax rab yoo xam ne ay rab ba koy sàkku ci yow yu mel noonu nag danay faral di dal ñi nga xam ne ay boroomi tuur lañ wala amoon ay tuur rab yu bëgg a delsiwaat ci ñoom wala kenn ci ñoom yu mel noonu dana lay dikkee sarax yu mel noonu nga xam ne boo ko tàmbalee rek ñoom mën nañu daal di dikkaat ci yow ñun daan jëflanteeg say maam ak say maamaat ñuy continuer di jëflanteeg yow noonu mën nañ laa dikkee ci yeneen anam yu wuute bu dee koo xam ne nag day listixaar nag lu mel ni sëy nga gént jigéen ju yenu leget loolu ñaare dañ lay xamal ne boroom wërsëg la ndax leget garab gi dafa bokk ci garab yi nga xam ne day law bu dee kuy listixaar lu mel ni yoon tukki bu gént ay leget ci yoon loolu tukki boobu dafa laaj génn ay sarax am na wërsëg waaye laaj na génn ay sarax bu fekkee ko xam ne day listixaar lu mel ni kër wala place moo xam kër gu mu bëgg a dëkk la wala kër terrain bu mu bëgg a jënd la wala place bu mu bëgg a sanc la ñaare bu fekkee dafa gént gis fa ay meññante ay yaj mooy doom bi ñuy defee leget bu fekkee gis na fa garabul mel ni garabu leget garab yi nga xam ne mooy gàncax xaw leget loolu it dana tekki barab bu am wërsëg bu fekkee nag koo xam ne danga wax ak moom ba noppi tënk moo xam lum la dig la moo xam ngeen war a ànd def dara nga tëdd guddi gént ay leget yoo xam ne deful dara loolu ñaare ay war dana ci tàbbi ay wax ju teppi koy dana ci am boo deful nànk moom la waraf di wax ne legeti kese ndaxuli bay ku gént ay leget yu baree bari sa kër nag loolu ñaare dana doon xewu jigéen xew moo xam ne aw jigéen dafay dajal ndax leget dafa bokk ci màndarga ñaare li ci gën a bari màndargam jigéen bu dee koo xam ne day ñaan lu mel ne aajo moo xam xalwa la dugg moo xam riyaada la ko def wala muy talal loo xam di ñaan rek di ko ñaane nag ci aw tur mu gént guddi gis kondrong mooy loolu nuru nit te gàtt lool wolof di ko wax kus kondrong am na xeeti jinne yoo xam ne noonu lañuy toll te bari solo lool maanaam bari xam-xam lool bu fekkee da nga gént mu yor ab këllub leget ñëw jox la ko loolu ñaare xudaam tur ngay liggéey la loolu ñaare day doon màndargam ijaaba waaw maanaam li ngay ñaan nangu na jox nañ la ko rawate dana ki nga xam ne tur ya may liggéey dafa bari ay xudaam wala mu bari ay turu jinne léeg-léeg mën nañ lay feeñoo noonu ku gént yor leget mu daanu toj loolu dana tekki coowal sëy mën naa tekki ni yaakaar ju tas bu fekkee jugéen ci ëmb moo ko gént mën naa nekk ëmb buy am ay jafe-jafe ndax leget boobaa foofu mën na faa taxawaayu ab ëmb loolu na nga ci bàyyi sa xel bu baax a baax mag ñi nag fonko nañ lool di jëfandikoo lu mel ne leget ci ay façon yu wuute moo xam di ci lekke wala di ci naane wala sax ñaari bu ñu sangoo gàllaaj di ko sangoo
ci ay leget wala ci ay njaqi leget wala sax ñu def ko lu mel ne gurtu di ca naan yooyu yëpp ñaara loo ci def di ko jëfandikoo loola doo ko ñàkk te tamit danga ci jële ak wér moo tax ñu ko daan jëfandikoo yu bare moom leget ñaare sax bu njëkkaan jigéen ñi buñ daan dem marché ci leget lañ ko daa def ndax lañ cay def yomb leen ñoo xam ne sax bu ñuy denc xaalis ci seen palaas wala seen kër ñaare bu ñuy jaayante génnante lañuy kii ci leget lañ koy def yooyu yëpp ay gàtt nga la gàll lañ ca def rek mu yokk ndax leget dafa bokk ci garab yi law te ña ko daan def gis nañ ci njariñ bu baax a baax kon mbokk yi loolu leen indiloon tey jii ci gént leget ñu lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundalit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh